بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار mbokk jullit yi gannaaw sant borom bi azza wa jal julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ngi waaja soobu ci ànd ak yéen ci nafar téere bu tuddoo sharxu ad-duruus al-muhimma li ammati al-umma ko taalif ci njëlbeen mooy samahatu cheikh al-allaama Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz yal na ko yàlla yaram mu indi ci ay leeral ak lenn ci ay faram-fàcce al cheikh Abdurazaq ibn Abdul Muhsin al Badr yal na leen yàlla sàmm moom ak waajuram téere bi nag mbokk jullit yi daanaka moom mi ci indi ay leeral ak i faram-fàcce tuuti da ko indil benn muqaddima benn laltaay lu njëkk muy tàmbale ci laltaay bi nga xamante ne kii taalif téere bi ci njëlbeen indi na ko kon du ñu def rek lu dul gannaaw dimbali ko borom bi azza wa jal mu yombalal ñu kàddu gi waaye tamit mu yombalal leen diglu bi mu dëppale ñu tamit ñun ñëpp ci jëfe li ci nekk ci xam-xam ngir jëmmu yàlla azza wa jal moom dong ñu door ci jàng muqaddima asharih ki indi lenn ci ay firi ci téere bi gannaaw bu mu waxee bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'd fa inna kitaba الدروس المهمة لعامة الأمة مؤلف قيم في موضوع غاية في الأهمية لإمام علم وشيخ ناصح مرب مشفق ألا وهو الإمام العلامة عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمه الله تعالى كتبه نصحا لعامة الأمة فيما ينبغي أن يتعلموه من أمور الدين عقيدة وعبادة وخلقا وقد رتب رحمه الله ترتيبا نافعا مفيدا للغاية وقد رتبه رحمه الله تعالى ترتيبا نافعا ومفيدا للغاية بين فيه رحمة الله عليه ضروريات الدين والواجبات المهمة المتحتمة معرفتها على كل مسلم ومسلمة gannaaw bu mu sante yàlla azza wa jal seede ni moom yàlla mooy ki ñu war a jaamu ci dëgg moom dong amul kuñ koy bokkaale seede ni Muhammad jaamu yàlla la ndawu yàlla la julli ci moom ak waa këram ak i àndandoom mu ne téere bi tuddoo durusul muhimma téere la bu am solo lool ci tomb bi nga xamante ne ci tomb bi muy waxtaane mu ngi ko taalif nag borom xam-xam bu mag nga xamante ne yarekat la waaye tamit ku am ñeewante la ak yërmande ci nit ñi mooy Abdul Aziz ibn Abdillahi ibn Baz téere bi bind na ko ngir laaye biir xeet bi ak laaye biir tamit ñi nga xamante ne ñoom duñu ay jàngkat ci li nga xamante ne yell na ñu daal di koy xam ci seen mbiru diine
moo xam loolu ay pas-pas la ay gëm-gëm la wala jaamu yàlla la wala jikko la waaye téere bi ba léegi moom daal dina koy toftale bu am njëriñ lool ba tax na leeral na ci ya mënta ñàkk ci nit ki mu daal di koy xam ci diineem ak wareef yu am solo yi nga xamante ne mënta ñàkk ba léegi ci bépp jullit bu góor wala bépp jullit bu jigéen mu daal di koy xam mu ne gannaaw loolu ni téere bi duñ koy lim mu nekk ci yoon bu xereñ lool ci jàngale ñi nga xamante ne ñoom duñu ay jàngkat ci saaleen seen mbiru diine ak xamal leen yëmante ñàkk seen diine ñu daal di koy xam loolu nag lañu jublu ci njëlbeen ci taalif téere bi moo ñu daal di siy jublu ñi nga xamante ne ñoom duñu ay jàngkat ngir laaya leen biir ak tamit xamal leen yëmante ñàkk seen diine looloo tax mu ne wa lihada mimma unabbihu alayhi fi taliati taaliq ala hadihi risala an al uslub fi sharxiha sayakun usluban sahlan bima yatanasab maa man allafat hadihi risala min ajlihim wa hum al awaam mu ne lu muy bàyyiloo xel lu njëkk muy sóobu ci indi lenn ci ay faram-fàcce ci téere bi ni yoon bi muy jaar ci indi lenn ci ay firi ci téere bi da koy def mu daal di nekk yoon bu yomb yoon bu jafewut ngir lan ngir loolu ñëw dëppoo ak ña tax ñu taalifoon téere bi ci njëlbeen mooy ñi nga xamante ne duñu ay jàngkat kon téere bi ki ko bindoon ci njëlbeen da koo bind ngir maas bi ngir ñi nga xamante ne ñëpp ci doomu aadama ñi nga xamante ne duñu ay jàngkat waaye tamit moom mi ñëw indi ay leeral ci téere bi dafa topp jéego ka ko taalifoon ci njëlbeen mooy leeral yum ci indi leeral yu oyof lay nekk ba tax na ñi dul jàngkat dinañ ko mën a dégg dégg waaye tamit jëriñu ci dëgg jëriñu mu ne gannaaw loolu وقد أجاد الشيخ رحمه الله في هذه الرسالة وأفاد ونصح وأبلغ في النصيحة وكانت هذه الرسالة موطن اهتمامه ومحل عنايته إلى آخر حياته ولا أضل على ذلك من أن هذه الرسالة طبعت في طبعتها الأخيرة في العام الذي توفي فيه رحمه الله تعالى من موم ابن باز يالنكو يالا يرم baaxal na waaye tamit jëriñ na ci téere bi mu taalif jotal na tamit ci laaye biir ba tax na téere bi nekkoon na yitteem bu mag waaye tamit joxoon na ko am solo bu rëy ba ci mujjanteelu dundam la gën a mën a wane nag yitte bi nga xamante ne al cheikh yal na ko yàlla yërëm joxoon na ko téere bi mooy mool biñ ko mool ay mool yu bare ba mool nañ téere bi ci at bi nga xamante ne moom la faatu yal na ko yàlla yërëm mu ne gannaaw loolu moom cheikh bi ba léegi indi na ay dugal na ci ay soppeeku ci jamono dundam wa alayha taadilat minhu rahimahullah sawaan fi idaafati ba'd ad-durus aw fi al-idaafa wa takmil li ba'd ad-durus wa qad adaafa ba'd ad-durus al-jadida wa kammala fi ba'd wa addala shay'an fi at-tartib mu ne ci giiru dundam yëpp dañul moom cheikh bi yal na ko yàlla yërëm di sof di yokk yenn ci ay leçon ci téere bi di mottali yenn yi ci yeneen yi waaye tamit mu ciy indi ba léegi ay mbir yu bees léeg-léeg tamit mu daal di soppi nu mu toftale woon téere bi ci leçon yi nu ñu tëddoo loolu def na ko ci giiru dundam ba ci at bi mu faatoo moolaat nañ téere bi mool bu bees wal mu'tamad fi sharhi li hadhihi risala على هذه الطبعة الأخيرة التي صدرت في العام الذي توفي فيه رحمه الله mu ne moom nag téere bi muy sukkandiku ngir indi ci ay leeral ay firi mooy mool bi nga xamante ne moom la ñu mujjee mool ci at bi nga xamante ne ci la faatu wa fi hada dilala ala makanati hadi risala inda cheikh rahimahullah wa inayatihi biha ila axiri xayatihi mu ne lii yëpp dafay wane place bi nga xamante ne téere bi amee woon na ko ca boroom xam-xam bi yàlla na ko yàlla yërëm ak yittewoo te bu mu ko yittewoo ba ci mujjanteelu dundam loolu tax mu ne wa arju allaha an yakuna fi hada sharh shay'un min alwafa li hada al imam al jalil
والمساهمة في هذا الباب العظيم. وأسأل الله أن يرزقنا أجمعين العلم النافع والعمل الصالح والتوفيق لما يحبه ويرضاه من سديد الأقوال وصالح الأعمال. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه. mu ne gannaaw loolu mu ngi yaakaar ci leeral yi muy indi ci téere bi mu nekk ci lenn ci kóllëre motal kóllëre digganteem ak boroom xam-xam bi ki ko taalif ci njëlbeen, waaye tamit mu nekk ci lenn ci minal musaahama ci bokk ak moom ci dimbalante ci lenn ci xam-xam ak lenn ci laaye biir xeet bi fi hada al baab al azim. mu ne maa ngi ñaan yàlla azza wa jal mu wërsëgal ñu ñun ñëpp xam-xam boom njëriñ jëf ju baax, dëppale ñu tamit ñun ñëpp ci li nga xamante ne moom yàlla bëgg na ko te gërëm na ko ci ay wax ak i jëf, ci ay wax yu jub ak tamit ay jëf yu sell, di julli ba léegi gannaaw loolu ci yonantaam ak waa këram ak i àndandoo. kon gannaaw muqaddima bi ñu jàll ci muqaddima bi nga xamante ne Cheikh Ibn Baz rahimahullah indi na ko ci téereem bi, laltaay bi nga xamante ne indi na ko lu njëkk muy soobu ci xolu téere bi. qaala Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah: bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. amma ba'd, فهذه كلمات موجزة في بيان بعض ما يجب أن يعرفها العامة عن دين الإسلام، سميتها الدروس المهمة لعامة الأمة، وأسأل الله أن ينفع بها المسلمين وأن يتقبلها مني إنه جواد كريم. gannaaw bu mu waxee bismillahi rahmani rahim, sant yàlla mi nga xamante ne moom mooy borom mbindaafoo ni, wax ni mujjanteel tamit bu rafet ñeel na ñi ragal yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. qaala mu ne hadihi muqaddimatun bayna yaday hadihi risala istahallaha rahimahullah bihamdillahi wassanaa'i alayhi jalla fi ula bima huwa ahluhu, wa bayan anna al-aqibata al-hamida wal mal al-karim fi ad-dunya wal akhirah li ahli at-taqwa wa hum al-mulazimun li ta'ati llahi al-mujanibun li ma'asihi المؤتمرون بأوامره المنتهون عن نواهيه العاملون لنيل رضاه والفوز بكرامته تبارك وتعالى يوم اللقاء. mu ne lii dañ koo jiital, da koo jiital lu njëkk téere bi, mu tàmbale ci tamit ci sant yàlla ak tagg yàlla ci li nga xamante ne moom yàlla ku ko yelloo la, leeral tamit ni mujjanteel bu ñu gërëm, delluwaay bu tedd ci àdduna ak àllaaxira ñeel na ñi ragal yàlla, mooy li mu wax wala aqibatu lil muttaqin. qaala mu ne li ahli taqwa, ñañ ñooy ñi ragal yàlla, mooy ñi takkook topp yàlla, mooy ña takkook topp yàlla, sore mooy yàlla, waaye tamit di jëfee ndigal yi bàyyi tere yi, ñi nga xamante ne dañuy jëf li ñuy jëf ngir jot dong ngërmande yàlla ak tamit këru teddaange borom bi azza wa jall bés bi nga xamante ne dinañ dajeek moom. loolu moo jëm ci wax bi mu wax alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. mu ne gannaaw loolu mu tàmbale ba léegi ci bisalaat wassalaam ala rasul almujtaba wannabi almustafa xiyaratillahi tabaraka wa taala min xalqih wa safwati ibadihi salawatullahi wa salaamuhu wa barakatuhu alayh. di julli di ñaanal ba léegi yonent bi mucc, yonent bi nga xamante ne moom la yàlla tànn, yonent bi nga xamante ne moom la yàlla tànn ci mbooleem doomu aadama, waaye tamit wa safwati ibadihi moo gën tamit ci jaamu yàlla yi salawatullahi wa salaamuhu wa barakatuhu alayh. mu ne gannaaw loolu bu mu waxee amma baad, wax bi mu wax fa hadihi kalimatun mujaza fi bayaani baadi ma yajibu an yarifaha al amma. mu ne lii ay baat la yu gàtt, mu ne summa bayyana annaha mujaza, mu ne topp leeral na ni téere bi baat yi ci nekk baat yu gàtt la, téere bi rëyul. mu ne ay laysa fiha tuul mumil wala ixtisaarun muxil, bal fiha ijaz wa suhulatu ibara
wa iqtisaarun ala ma yuxaqiqu al maqsuud bi idnillahi tabaraka wa taala mu ne leeral na ni téere bi téere bu gàtt la téere bi gudd bi nga xamante ne dafay sonnal boromam tayalloo ko waaye tamit gàtt bi nga xamante ne tey jii tey dafay dindi wàññi lenn li nga xamante ne mënta woon ñàkk ci ñu daldi ko siy jëriñu lu ti mu ne téere bi lu gàtt la ay baatam lu gàtt la jafewut ngir gàtt bi mu gàtt boobu mooy tax ñu daldi jot dëgg li ñu jublu ci téere bi mu ne wa xassaha fi bayaani baadi ma yajibu an yaarifaha al amma mu tënk nag li mu indi ci téere bi ci leeral lenn li nga xamante ne dafa war ci mu daldi koy xam ñi nga xamante ne ñoom duñu ay jàngkat bi maanaam mooy maas bi mooy ñu ëpp ci doomu aadama yi mu ne lu mu jublu ci loolu mooy dafa bëgg leeral lenn ci ay waajibaat ad-diin lenn min waajibaati ad-diin wa daruriyatihi lenn ci wareef diine ak yu mënta ñàkk nit ki daldi koy xam rawatina wala siyama rawatina ma la yuzar al mar'u bi jahli rawatina mbir yi nga xamante ne duñu jàppal kenn ngant ci réere bu mu ko réere wala ñàkk xam bu mu ko ñàkk xam ma baadil ma waaye ànd ak loolu yëpp dina ci teg baad al masail allati hiya min al mustahabat wa laysat min al faraid mu ne ànd ak loolu yëpp dinañ ci sof boole ci lenn ci ay masala yi nga xamante ne moom nekkut yu war yu ñu sopp la lakinnaha min al umur al muhimma allati yanbaghi ala ammati al umma an yu'naw biha mu ne dinañ ci sof lenn ci ay masala yenn ci ay njàngat yi nga xamante ne dafay daal di war ci ñi dul jàng ci ñu daal di ko yittewoo daal di koy xam mu ne tuddee na téere bi wa sammaha ad-durusul muhimma li ammatil umma mu ne loolu nag wa huwa ismun mutaabiqun lil musamma wa unwaanun muwaafiqun lil maana alladi ishtamalat alayhi hadihi risala mu ne tuddoo buñ ko tuddoo ad-durusul muhimma loolu tur la boo xamante ne dafay ñëw di dëppoo ak la nekk ci biiram waaye tamit titre la ba léegi buy ñëw di méngoo di dëppoo ak sens bi nga xamante ne téere bi yëkkati na ko ngir xamle ko ba tax na làmboo na téere bi da koo toftale bu yéeme ala hayati duruus jox ko anam ay leçon bu jeex beneen ñëw ci kanam waaw mu ne téere bi da koo toftale bu yéeme sax ba ngir da koo indil ay leçon bu jeex beneen ñëw ci kanamam darsul awwal bu njëkk asaani saalis noonu ba téere bi daldi jeex mu ne wax bi mu wax tamit ni leçon yi njàngat yi cours yi muhimma yu am solo la mu ne ay allati fi gaayati al ahamiya mimma yaxtaaju ilayhi awaamul muslimin mu ne ngir leçon yi dafa nekk ci dayob am solo ci li nga xamante ne soxlaal na ko dana ko aajowoo ña dul jàngkat ci jullit ñi wa nawwa al musannif madaamina hadihi risala fa bayyana fiha ma yataallaqu bi janibi al i'tiqad wa ma yataallaqu bi janibi al ibadat wala siyama al mabani al khamsa lil islam wa bayyana fiha aydan al akhlaq allati yanbaghi an yataxalla biha al muslim wa xazzara fiha min kabairi zunub wa addala jumlatan minha وحذر أشد التحذير من الشرك الأكبر الناقض للدين المباين للملة فهي رسالة حوت مضامين عظيمة ومهمة تمس حاجة عوام المسلمين إليها mu ne moom mi taalif téere bi ba léegi li mu indi ci biir téereem yëpp da ko daldi def ci ay façon yu bare tomb yi mu yëkkati ci biir téere bi da ko indee ci ay façon yu bare ba tax na leet-lee mu leeral lenn lu jëm ci wàllu pas-pas ci gëm-gëm yi leet-lee mu leeral ci lenn lu aju ci wàllu jaamu yàlla yi rawatina ci lu jëm ci wàllu ponk l'islam yi nga xamante ne moo di juróom dana ci indi lenn ci ay wàllu jikko yi nga xamante ne dafa war yell ci bépp jullit mu daal di koy jikkoo mu daal di tamit moytandikuloo tamit bàkkaar yu mag yi mu lim ci yu bare mu moytandikuloo tamit dëgg-dëgg moytandikuloo di bokkaale bu mag bi nga xamante ne dafay ñëw di wuuteeg diine di safaanug diine moo tax mu ne téere la bu làmboo ay
njëriñ yu mag yu am solo yi nga xamante ne aajo ñi nga xamante ne duñu ay jàngkat tar na lool ci ñu daal di koy xam qaala mu ne wa asalu allaha azza wa jal an yanfaa biha almuslimin wa an yataqabbalaha minni innahu jawadun karim mu ne hadihi da'watun azima jamaat bayna su'ali llahi tabaraka wa taala an naf'a bi hadihi risala wa an yataqabbalaha minhu bi qabulin hasan ki taalif téere bi ci njëlbeen gannaaw kàddu yooyu mu wax dafa ñaan borom bi azza wa jal mu daal di jëriñ ci téere bi jullit ñi waaye tamit mu daal di ko koy nangul ngir mu daal di ko koy nangun bu rafet fay ko ko ëllëg yawmal qiyaam moo tax mu ne lii ñaan la bu mag bi nga xamante ne dafa dajale diggante laaj ñaan bi mu ñaan borom bi azza wa jal njëriñu téere bi waaye tamit moom it mu daal di ko koy nangul bu rafet moo tax mu ne wa min fadlillahi subhanahu wa taala wa mannihi أن هذه الرسالة لاقت قبولا واسعا فعقدت المجالس الكثيرة لمدارستها وقرأت على كثير من الناس في المساجد مع البيان لشيء من مضامينها واتخذت منهجا في تعليم العوام وتلقينهم أمور الديانة وترجمت إلى كثير من اللغات وهذا كله من الأمارات على القبول إن شاء الله alladi ja'alahu llahu subhanahu wa taala li hadihi risala mu ne ci ngëneelub yàlla ak mbaaxub yàlla ak mayam ni téere bi amal nañ ko ay jotaay yu bëri ngir daal di koy jàngale jàngal nañ ko nit ñi ci ay jàkk yu bëri ànd ak leeral mbir yi nga xamante ne làmboo na ko waaye téere bi ba léegi nit ñi jël nañ ko mu nekk ab yoon bi nga xamante ne fa la ñuy mën a jaar ngir jàngal ñëpp ci nit ñi nga xamante ne ñoom duñu jàngkat ak tamit ngir saaleen seen mbiru diine waaye mu ne ba léegi téere bi firi nañ ko ci ay làkk yu bëri mu ne lii yëpp ay màndarga la yuy wone ni moom mi taalifoon téere bi ci njëlbeen borom bi azza wa jal ñaanoon di mu ñaan yàlla nangul na ko ñaanam incha allah mu ne wa asalullaha jalla wa ala أن يجزي مؤلفك خير الجزاء وأن يثقل بها موازينه يوم لقاء الله تبارك وتعالى وأن ينفعنا أجمعين بها وأسأله أن ينفع بهذا الشرح المسلمين وأن يتقبله مني بقبول حسن إنه تبارك وتعالى سميع قريب مجيب mu ne moom mi ñëw gannaaw loolu di indi lenn ci ay leeral ci téere bi mu ngi ñaan borom bi azza wa jal mu daldi fay ka taalifoon téere bi ci njëlbeen gën ja baax ji fay mu diitalee ko tamit ay balansam bés bi nga xamante ne dana dajeek yàlla azza wa jal mu ne ñu nit mu daldi ñu ciy jëriñ ñun ñëpp mu ne naka noonu tamit ba léegi maa ngi koy ñaan mu daldi jëriñ ci leeral ak firi yi mu def ci téere bi jullit ñi moom it mu daldi ko koy nangunu bu rafet ngir borom bi azza wa jal samiun qaribun mujib kon lii moo nekkoon ñaari muqaddima yi nga xamante ne jiitu na ci téere bi ci jiitu waxoon nañ ni moo nekkoon muqaddima bi nga xamante ne moom mi taalif téere bi indi na ko ñaareel bi mooy muqaddima bi nga xamante ne Cheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi indi na ko kon ñu jaaraat ci ñu liiraat al muqaddima bi nga xamante ne Cheikh Ibn Baz indi na ko lu njëkk ñuy tàmbale ci la jiitu ci téere bi kon waxoon nañ ni Cheikh qaala fi lbidaaya ci njëlbeen bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain mu wax gannaaw loolu amma baad fa hadihi kalimatun mujazatun في بيان بعض ما يجب أن يعرفها العامة عن دين الإسلام سميتها الدروس المهمة لعامة الأمة وأسأل الله أن ينفع بها المسلمين وأن يتقبلها مني إنه جواد كريم kon lii moo nekkoon muqaddimatu bi nga xamante ne Cheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi indi na ko gannaaw loolu qaala Cheikh ba léegi Ibn Baz rahmatullahi alayhi ad-darsu al-awwal suratul fatiha
وقصار الصور سورة الفاتحة وما أمكن من قصار الصور من سورة الزلزلة إلى سورة الناس تلقينا وتصحيحا للقراءة وتحفيظا وشرحا لما يجب فهمه من اللسون بجيتو موي سورة الفاتحة ak lenn ci saar yi nga xamante ne ay saar yu gàtt lañu moo tax mu ne suratul fatiha ak la jàppandi ci saar yu gàtt loolu doore suura az-zilzala ila surati nnaas ci lan ci saako nit ñi waaye tamit wéral njàngin bi ak mokkal bi ak tamit firi la war ci ñu daldi ko ciy dégge ci saar yooyu qaala shaarih حفظه الله منه هذا هو الدرس الأول دي موي لسون دي جيتو تي تيري تي دروس المهمة لعامة الأمة وهو في تعليمهم سورة الفاتحة وقصار الصور لسون دي جيك دي موغي جيم تي جانغال نيت ني سورة الفاتحة أكثر يندوي ويقترح الشيخ رحمه الله أن يكون التعليم لقصار الصور من سورة الزلزلة ila surati nnaas mu ne moom tànn na a cheikh tànn na ci mu nekk njàngale bi doore saar yu ndaw yi ci ida zulzilatil ba surat annaas ngir lan mu ne wanna hada al qadr kaafin lil awaam li yuaddu biha salatahum fardaha wa naflaha bima fi dhalika qiyaamu lleyl xatta law karrara as-surata al-waaxida muqtasiran alayha fi qiyaamihi min al-layl mu ne ngir dayo bi mooy surat ida zulzilatil ba surat annaas loolu dafa doy ngir ci ñu dul jàngkat mën koo jullee waaye tamit ngir mën koo jullee seen julli farata ak seen julli naafila yépp ba ci sax julli guddi mu ne donte dafa téye benn ci saar yi di ko baamtu yem ci di ci baamtu loolu dafay nekk lu mu mën a jullee guddi kon loolu ab yombal la rawatina ci jamono yi ñu nekk yi nga xamante ne amaana nit ñi yombatul ngir ñu daldi daje ci jàkk yi ngir def fa naafilay koor ka mokkal saar yi mën na koo naafilal boppam ci bamtu bi mu koy bamtu looloo tax mu ne fa an Qataada ابن النعمان رضي الله عنه قال إن رجلا قام في زمن النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ من السحر قل هو الله أحد لا يزيد عليها فلما أصبحنا أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له وكأن الرجل يتقال لها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيدي إنها لتعدل sulus al quran nettale ni ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na góor goo xamante ne dafa doon julli guddi gi yëpp ba waxtu njël di baamtu suratul ixlaas mooy qul huwa allahu ahad yokku ci dara nag bu ñu xëyee waa ji ñëw daal di koy xamal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel ni loolu noonu da koo xeeb da koo tuuteel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko waat ci yàlla mi nga xamante ne moo téye bakkenam ci loxoom ni saar bi la taadilu sulus al quran dafay tolloog ceeru alquran mooy boo xaaji alquran ñett wa mimma yustanasu bihi li ixtiyaari cheikh al badu min surati ida zulzilatil ma rawahu annasai fi lkubra min xadisi abdillahi ibn amr ibn al-aas qala ata rajulun رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أقرئني يا رسول الله فقال اقرأ ثلاثا من ذوات ألف لام راء فقال كبرت سني واشتدت قلبي وغلظ لساني قال اقرأ ثلاثا من ذوات حاميم فقال مثل مقالته فقال الرجل يا رسول الله أقرئني سورة جامعة فأقرأه النبي صلى الله عليه وسلم إذا زلزلت الأرض حتى فرغ منها فقال الرجل والذي بعثك بالحق
لا أزيد عليها أبدا ثم أدبر الرجل فقال النبي صلى الله عليه وسلم أفلح الرويجل مرتين mu ne bokk na ba léegi ci li ñuy bégloo di kontaanloo ci tànn bi nga xamante ne tànn na ko ay cheikh ci tàmbale saar yi muy indi ci iza zulzilatil li nga xamante ne solo na ko an-Nasaa'i rahimahullah fi l-kubra ci xadiisu Abdullah ibn Amr ibn al-Aas mu ne dikkal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab góor bi mu ñëwee mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ma xamal ma yonent bi mu ne ko jàngal iqra thalathan min zawati alif lam ra jàngal ñetti saar ci saar yi nga xamante ne dafa tàmbale alif lam ra mu nekk ay saar yu gudd fa qaala waa ji mu ne ko kabirat sinni mu ne ko samay at bëri na washtaddat qalbi mu ne ko mokkal jafe na ci moom mokkal lu jafe la ci man waaye tamit dama bëri lu may fàtte wa ghaluza lisaani mu ne ko sama làmmiñ diis na ci may mën tari saar yi nga xamante ne moom saar yu gudd la yonte mu ne ko kon boog iqra thalathan min zawati xaamim jàngal ñetti saar ci saar yi ci ya tàmbalee xaamim mu daal di koy bamtuwaat lu mu ko waxoon ni munu ko topp mu ne yonent bi jàngal ma saar bi nga xamante ne moom dafay nekk saar bu matale saar bu dajale saar bu matale mu ne yonent bi jàngal ko iza zulzilatil ardu ba saar bi jeex waa ji mu ne ko maa ngi génn ci ki nga xamante ne moo la yónni ci dëgg du ma yokk lenn ci li nga ma jàngal ni mu ne mu daal di woon di gannaaw woy dem yonent bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam aflaha ar-ruwayjil marratayn texe na ar-ruwayjil ñaari yoon mooy texe na aji dox ji ci tuuteel kàddu gi fa ida iktafa al-aammi bi xifzi suura ida zulzilat ila an-naas ila suurati an-naas aw iqtasara ala ba'diha fa innahu yakfihi fa inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala بشأن هذا الرجل الذي عزم على اقتصار على سورة إذا زلزلت وحدها أفلح فمن حفظها أو زاد عليها بعد قصار الصور فهو من المفلحين إن شاء الله mu ne ki nga xamante ne ku dul jàngkat ñi dul jàngkat ñi bu ñu doyloo ci saar إذا زلزلت ba naas yem ci loolu doy na leen loolu dana leen doy sëkk mu ne nit ñi lépp ci nit ñi bu ñu doyloo jàng ida zulzilatil manaas loolu doy na leen ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci mbiru waa ji nga xamante ne dogu na ni la ko yonent bi waxoon ci ida zulzilatil du ci yokk dara yonent bi da ko wax ni kooku texe na kon boog mu ne képp ku mokkal diggante boobu wala boog mu yokk ci yeneen ci ay saar yu ndaw kooku dana bokk ci ñuy texe bu soobee yàlla moo tax mu ne wax lii منهجية في التعليم تشجع كثيرا من العوام على التعليم على التعلم والحفظ من لي فصني جانغالي لا فصن لا ci jàngale bi nga xamantene da fay sawarlo ñu bëri ñi nga xamantene duñu ay jàngkat ci ñu jàng ak mokkal ngir عندما يقال له إن القدر الذي تحتاج إليه هو هذا القدر من الصور من الزلزلة إلى الناس فيشعر أن القدر الذي يحتاجه لإقامة عبادته هو هذا القدر اليسير فتعظم عنايته بهذه الصور mu ne képp ki nga xamante ne wax nañ ko ni yow la nga soxla ci ay saar mooy la tàmbale ida zulzilatil ba suurat an-naas képp kuñ ko wax dafay daal di yëg ni lañu soxla ci moom ngir moom mu mën a taxawee ay jaamu yàllam loolu lu néew loolu lu tuuti la bëriwul kon bokk ci moom da ngay daal di gis yitteem ci mokkal saar yi ak jàng ko dafay daal di yokku min xaytu al-xifz wa min xaytu al-fahm li maaniha mais gis yitteem daal di yokku ci lu jëm ci wàllu mokkal saar yi waaye tamit ci lu jëm ci wàllu xam saar yi maani sens yi nga xamante ne amee nañ ko mu ne xatta takuna tilawatuhu li hadihi suwar an fahmin li maaniha wa dirayatin li madluliha ولهذا لو أنه خصص في المساجد حلقا لعوام المسلمين يقتصر فيها على هذه الصور ومن أكملها يقال له أكملت ما تحتاج إليه وإذا أردت الزيادة التحق بالحلقات التي يحفظ فيها القرآن كاملا فربما أتقن بعضهم في شهر
wa rubbama fi shahrayn bi hasabi maqdiratihi wa xaafidatihi mu ne bu nekkoon nit ñi bu nekkoon jagleel nañ ci biir jàkk yi ay jotaay ngir jàngal ñi nga xamante ne ñoom ñëpp ci nit ñi nga xamante ne duñu ay jàngkat ñu yem ak ñoom ci saar yi rek ci jàngal leen ko képp ku dem nag ba mokkal saar yi ba xam ko dañ koy daal di wax ni akmalta ma taxtaaju ilayhi matal nga yow la nga soxla matal nga ko léegi waaye nag boo buggee dolleeku demal ci yeneen jotaay yi nga xamante ne foofu dees fay mokkal alquran lépp da ngay gis nit ki ca dayo boobule léeg-léeg nit ki mën na koo jàng ci weer léeg-léeg nit ki mën na ko jàng ci ñaari weer kem rek nit ki kattanam fu mu toll ak mokkalam fu mu toll kon mu ne fa hadihi almanhajiyatu mu ne fa hadihi almanhajiyatu muhimmatun بحيث يستشعر العامي في جلوسه أن القدر المطلوب منه ليس قدرا كبيرا وإنما هي صور قليلة يتمكن بإذن الله من إتقانها في وقت يسير kon mu ne lii yoon la ci jàngale bu am solo lool ba tax na dañuy daal di yëg ka dul jàngkat dafay daal di yëg ci toog bi muy toog di sàkku xam-xam ci saar yooyu le ni li ñuy sàkku ci moom nekkut lu mag waaye nekkut lu mag ni saar yi ñuy sàkku ci moom yu tuuti la dana jàpp ne ci moom tamit mu daal di koy xam ci waxtu bu gàtt qaala mu ne gannaaw loolu wa takunu at-tariqatu fi ta'limiha lil awam ala nahwi ma bayyana cheikh rahimahullah huwa abr xutuwaat arba mu ne yoon bi nga xamante ne ci li ñuy jaar ngir jàngal ñi nga xamante ne ñoom duñu ay jàngkat yoon yi nga xamante ne ci li ñuy jaar ngir jàngal ñi nga xamante ne ñoom duñu ay jàngkat yoon boobu ci façon bii lay amee di ci ñeenti jéego yi nga xamante ne tey jii tey wan nañ koo sempi ngir jàngal ñi nga xamante ne ñoom duñu ay jàngkat jéego bi ci njëkk alxatwatul ula at talqiin jéego bi ci njëkk mooy mooy ñoom ñu daal di leen saar yi nga xamante ne moom la ñuy jàng waaw ñu daal di leen saar yi nga xamante ne moom la ñuy jàng looloo tax mu waxoon fi sharh talqiinan looloo tax qaala rahimahullah talqiinan ay yulaqqinuhum al imam aw al muqri aw al xaafid hadihi suwar ayatan aya daf leen di imaamu jàkk ji wala kiy saawaate wala ki nga xamante ne mokkal alquran daf leen di saar yi aya par aya fa yukarriru ala masami'ihim al ayata al ula marratan wa marratayni thumma thaniya wa hakada فالقرآن يؤخذ بالتلقين فيسمعونها سماعا صحيحا dañ leen di benn aaya benn yoon ñaari yoon bañ daal di koy dégg seen nopp noonu tamit aaya ñaareel bi benn yoon ñaari yoon ba ñu daal di koy dégg mu ne ngir alquran def koy jàngee ci lan ci ñu la koy ñu koy dégg waa ji di ko dégg ci noppam déggin bu wér mu ne summa kon loolu mooy jéego bu njëkk mooy képp ku ñu jàngal saar yi duñ ko koy benn aaya mu daal di koy wax ñu saawaat ko beneen mu daal di koy wax loolu mooy jéego bu njëkk summa ba'da zalik yaqra'una ma sami'uhu kii nga aaya yi da koy daal di waxaat yow nga daal di koy déglu da koy jàng yow nga daal di koy déglu loolu tax mu ne wa yaqumu al imam aw al muqri aw al muhassiz bi tasxiixi qiraatihim waaye ki nga xamante ne moo toog di jàngale di saar yooyu le dafay taxawee ci daal di wéral ak baaxal njàng gi da koy kooku daal di koy baamtu waxaat ko moom mu déglu wéralaat njàngin bi bu amee li ci yàqu mu daal di ko koy wax mu ne wa li hada qaala tasxiixan lil qiraa looloo tax al cheikh ibn Baz mu ne tasxiixan lil qiraa di ngeen koy waaye tamit wéral tamit njàngin gi nga xamante ne ñoom moom la ñuy jàng kon loolu mooy ñaareelu jéego bi kon jéego bu njëkk moo ñu leen ñoom ñu daal di koy dégg seeni nopp
ñaareel bi mooy ñoom ñu daal di koy jàngaat yow nga daal di déglu bu amee njuumte nga daal di koy wax ñetteelu jéego bi mu ne summa taati baada dalik al marxalatu althalithatu wa hiya al xifz toog ñetteelu jéego bi mooy nag mokkal fa yaxfaz hada alladi talaqanahu aw qara'ahu bayna yaday alcheikh wa saxaxa lahu xifzan saxixan waaye gannaaw loolu moom mu daal di mokkal loolu ñu ko sax mu daal di koy jàng tamit ci kanamu sëriñam ñu daal di ko koy wéralal ko mokkal gi ak wéralal ko njàngin gi wa yukarriruhu xasba alkifaya fa ba'du nnas yaxtaaju ila an yukarrira suwar 50 marra aw 100 marra aw 200 marra mu ne nit ñi nag jamono boobu ñu daal di ko koy bàyyi moom léegi mu daal di koy baamtu ba fu mu ko mokkale kon nit ñi nag dañuy wuute ci lu jëm ci wàllu mokkal ki mën na baamtu benn aaya wala benn saar lu tolloog juróom fukki yoon ki téeméeri yoon ki ñaar téeméeri yoon ku nekk kem fu mu ko mën a mokkale jéego bi mujj mu ne summa taati baada dalik al marhala al rabia huwa sharh gannaaw nag bi nga xamante ne saa nañ ko mu tariwaat ko ñu daal di koy bàyyi mu daal di koy bamtu ba mokkal ko wa taati baada dalik marhalatu al rabia wa hiya sharh ñeenteel bi ñëw mooy ñu daal di koy firil baat yi muy jàng sharh lima yajibu fahmu wa tafsiru maani hadihi suwar daal di koy firil maani sens yi nga xamante ne saar yi am na ko tamit leeralal ko tamit saar yooyu ak ayat yooyu noonu la ñuy waral lan la loolu bada an nag min suratul fatiha loolu ndali koy tàmbale ci suratul fatiha topp suratu ida zulzilatil ba yegg surat annas wa itmaamam lil faida ualliqu taaliqan yasiran bi bayaani cheyin min maani hadihi suwar mu ne nag ngir motal njëriñ gi bi nekk ci téere bi mu ne ngir matal alfaida dinañ indi lenn ci ay leeral mu ne moom dana indi lenn ci ay leeral yu gàtt nag yu tuuti ci maani hadihi suwar ci sens yi nga xamante ne saar yi amee na ko loolu tàmbale ko suratul fatiha ba ida zulzilatil ba surat annas mu ne bayaanan muxtasaran wa tafsiran mujazan mu ne loolu nag da koy indi da koy def mu daal di nekk leeral bu tënku waaye tamit ci firin bu gàtt waaw ngir waxoon na ca njëlbeen ni dafay topp jéego kii taalif téere bi ci njëlbeen ngir te koo taalif ngir ñi nga xamante ne du ñu jàngkat ngir ñu ëpp ci nit ñi ba tax na mu daal di koy tënk bu baax kon boog firi bi tamit buy ñëw dafa war a topp loolu nekk firin bu tënku ba nekk firin bu yaatu lool kon lu mu jëkk indi ci saar ngir indi ci ay leeral mooy suratul fatiha comme ni nga ko diggee woon ci njëlbeen mu ne a'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim bismillahi ar-rahmani ar-rahim alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmani ar-rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين كن من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من الاستعاذة يشرع الاتيان بها في كل مرة يتلو فيها المسلم كتاب الله تبارك وتعالى من تأمير من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لولو لن يون الله كي jullit bi daldi koy indi saa yu muy jàng téere yàlla bi azza wa jal wal isti'aadatu iltijaa'un ila allah wa talabun minhu tabaraka wa taala an yu'iidha abdahu wa an yaqiyahu min ash-shaytaani ar-rajiim wa innama shuri'at al-isti'aadatu bayna yaday tilaawati kitaabillahi azza wa jal li'anna ash-shaytaan ashadd ma yakunu hirsan ala sarfi al-abd عن هذا الكتاب العظيم والفوز بهداياته والوقوف على معانيه ومضامينه والتأثر به فيشرع للعبد أن يستعيذ بالله من هذا الشيطان حتى تكون
qiraatuhu li kitaabillahi tabaraka wa taala qiraatan salimatan min wasawisi shaytan wa hamlihi wa nafqihi mahfuzan bi xifdillah. mu ne lii di sàkku muslu mooy nga sàkku ci yàlla mu daal lay aar nga sàkku ci yàlla mu daal di lay aar waaye tamit nga wut ci yàlla tamit mu daal di lay musal yàlla musal jaamam fekk ko aar ko ci shaytaan rajim mu ne lii di wax a'udhu billahi min ash-shaytaan rajim loolu lu ñu yoonal la ci mu daal di jiitu bépp jàngin bépp fu ñuy jàngi alquranul karim ngir shaytaan fi mu gën a xëree ci puus doomu aadama ci dummoyiloo doomu aadama mooy jamono bi nga xamante ne moom jóg na ngir jàng alquranul karim moo tax jamono boobu la gën a xër moom shaytaan ngir dummoyiloo doomu aadama njëriñu téere bi ak gindeeku ci téere bi ak tamit téere bi muy jàng mën am jeexintal ci moom ba tax na jamono boobu shaytaan dafay teew ngir ci tënk jàng boobule ngay jàng nga bañ cee jëriñu dëgg jëriñu loolu tax borom bi azza wa jal yoonal saa yooy jàngee alquran nga daldi muslu ci shaytaan ngir bu musloo ci yàlla ku musal ci shaytaan ci tàmbale njànginam boobule njàngin dafay mën nekk njàngin bu mucc ci jax-jaxal shaytaan ak ci ndof ak ci rëy mu nekk tamit njàngin bi nga xamante ne bu ñu sàmm la ci kaarangeb yàlla azza wa jal kon loolu moo jëm ci wax bi mu wax a'udhu billahi mooy maa ngi sàkku muslu maa ngi sàkku yàlla aar ma fekk ma ci shaytaan الشيطان من أي العاتي المتمرد الغاوي المغوي لعباد الله الصادي لهم عن طاعة الله تبارك وتعالى الشيطان بنك وخي موي كيغا خامتاني موم كو تار لا سي توñ ku rëy la ku jéggi dayu la ku beew la waaye tamit mooy beewloo jaamu yàlla yi waaye tamit moom mooy baare jaamu yàlla yi wali ñu mën topp seen borom tabaraka wa taala الرجيم أي المطرود المبعد الملعون الذي أبعده الله سبحانه وتعالى عن رحمته الرجيم mooy ki nga xamante ne ku ñu sorel ku ñu dàq ci yërmande yàlla ngir borom bi azza wa jal da koo sorel moom ci yërmandeem ولما كان مبعدا عن الرحمة أراد أن يبعد عباد الله عنها الشيطان jamono bi nga xamante ne yàlla azza wa jal sorel na ko ci yërmandeem moom it dafa jóg ngir tamit nit ñi tamit daal di sore yërmande yàlla kon wa talaba min al abd an yasta'iza billahi min hadha ash-shaytan al-aati al-mutamarrid alladhi ya'malu ala sarfi al-insani an ta'ati llahi wa ibadatihi wal fawz bi rahmatihi jalla fi ula loolu tax ñu sàkku ba léegi ci jàmm bi mu daal di sàkku yàlla musal ko ci sheytaane moomu nga xamante ne moom ku rëy la ku jéggi dayo la ci tooñ la ku beew la ci mu daal di jëf la nga xamante ne dana baare doomu aadama bi ci topp yàlla waaye tamit ci jaamu yàlla waaye tamit ci mën jot ngërmand yàlla azza wa jal kon gannaaw a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim mu ne bismillahi arrahmani arrahim albasmalatu ayatun min kitabillahi yu'ta biha bayna yaday tilawati kulli suratin a'da sura baraa mu ne lii di albasmala mooy bismillahi rahmani rahim benn aaya la ci téere yàlla bi nga xamante ne danga koy fekk ci tàmbali bépp saar bu mu def suura at-tawba mu suura nan al-baraa mu ne wal basmala hiya kalimatu isti'anatin billah tabaraka wa taala wa maana bad'i at-tilawa bil basmala ay anna man yatlu kitab allah yabda tilawatahu musta'inan billahi li anna al-ba fi bismillahi ba'u al-isti'ana mutabarrikan bi dhikri ismihi tabaraka wa ta'ala mu ne al-basmala bismillahi rahmani rahim baat la bi nga xamante ne diñ ci sàkku dimbalikoo yàlla maanaa nag tàmbale njàng bi ci basmala mooy anna man yatlu kitaab allah képp kuy jàng téere yàlla bi
dafay tàmbale njàngam di sàkku dimbaliku ci yàlla ngir al ba xarf ba bi nekk ci bismillah ba la bi nga xamante ne moom li muy jëriñ mooy sàkku dimbal waaye tamit di sàkku tamit barke ci turu yàlla tabaraka wa taala baatu allah mu ne alamun ala allah wa maanaahu zul uluhiyati wal ubudiyati ala xalqihi ajmain wa huwa dallun ala uluhiyati llah wa hiya awsaafu alkamal wal azama wal jalal التي استحق بها أن يؤله وأن يؤبد وأن يذل وأن يخضع له جل في علاه ودال على العبودية وهي أفعال الأبد التي يقتضيها هذا الاسم من ذل وخضوع وانكسار وإقبال على الله تبارك وتعالى ونبات الله من نرجل تيال معنى بمؤم ذو الألوهية والعبودية على خلقه أجمعين الألوهية من لولو أوصاف الكمال والعظمة والجلال من درجة أي ملوكانو مطلع ak rëy yi nga xamante ne yàlla yelloo na ko yàlla yelloo na melokaan yooyu le ba tax na ci melokaan yooyu le lañ ko war a jaamu toroxlul ko moom yàlla azza wa jal wal ubudiya mu ne wa dallun ala al ubudiya wa hiya af'alu al abd allati yaqtadiha hadha al ism al ubudiya njaamu mu ne loolu dafay wane jëfu jaam bi nga xamante ne da koy waral lan هذا الاسم موي ترو الله كون باتو ذو الألوهية والعبودية على خلقه أجمعين فالألوهية أوصاف الكمال ليغا خامتاني يالا يلو نكو أوصاف الكمال ليغا خامتاني يالا ملو نكو با تخنا مو يلو ñandi ko ci jaamu العبودية لول أفعال الأبد jëfu jaam bi la yi nga xamantene tur bi da koy waral ci mu daldi koy jaamu ci bépp xeetu jaamu nag ci bépp xeetu jaamu arrahman arrahim ismaani mushtaqaani min arrahma dallaani ala subutiha lillah mu ne arrahman ak rahim ñaari tur la yi nga xamante ne ñu ngi bàyyeekoo ñu ngi xaroo ci yërmande ñaari tur yooyu yëpp nag du ñuy wone ni moom yàlla ku melawoo melokaanu yërmande la amma arrahman فهو دال على الرحمة الواسعة الشاملة من باتو الرحمن دفاي تتلي يرمند بو ياتو يرمند بو متله فيغا خامتاني موم يالا ميلو نكو قال تعالى ورحمتي وسعت كل شيء tax mu ne borom yaa jël moo wax ni yërmandeem mat na lépp lu am daj na lépp lu am arrahim mu ne dallun ala ma xassa allahu tabaraka wa taala bihi أولياءه وأصفياءه كما قال عز وجل وكان بالمؤمنين رحيما ونبات الرحيم دفاي wane la nga xamantene moom yàlla jagleel na ko ci yërmande ay awliyaam ay soppeem ñu féeteeg moom ak ay tànneefam loolu tax mu ne yàlla moo wax ba léegi ci alquranul karim wa kaana bil mu'minina rahiman moom yàlla ci ñi gëm rahiman ku am yërmande la ci ñoom alhamdulillah baatu alhamdulillah mu ne alhamdu huwa althanaau ala allahi ma alxubbi lah jalla wa ala wallahu azza wa jal yusna alayhi ala asmaihi alxusna wa sifatihi alulya wa yusna alayhi ala ni'amihi wa alaihi wa minanihi allati la tu'add wala tuxsa mu ne borom bi azza wa jal dafa wax ba léegi ni moom yàlla wala boog wax bi mu wax alhamdulillah alhamdu mu ne mooy cant sant ak tagg bi nga xamante ne dafay ànd ak bëgg ko moom yàlla azza wa jal tagg ko moom yàlla ak sant ko bu ànd ak bëgg ko moom yàlla azza wa jal mu ne ngir borom bi azza wa jal def koy tagg def koy sant ci ay turam yu rafet ak i melokaanam yu kawe waaye tamit def koy tagg tamit ci ay xéewalam ak i mayam yi nga xamante ne kenn mënu koo lim kenn mënu koo takk قوله رب العالمين أي خالقهم ومالكهم والمدبر لهم والمتصرف فيهم لا شريك له في شيء من ذلك والعالمون هم من سوى الله بعد رب العالمين موي خالقهم ومالكهم ويلا عز وجل
moo bind mbindaafoo ni keneen ku dul moom yàlla azza wa jal moo bind mbindaafoo ni moo leen moom waaye tamit mooy soppandi seen mbir mooy def ci ñoom lu ko soob amul kenn ku ci bokk ak yàlla ci mbir yi ci dara wal aalamuun hum man siwa Allah mu ne baatu aalamuun mooy ñi nga xamante ne ku dul yàlla duñ koy tuddee aalam kon rabbil alamin ne comme borom bi azza wa jal mooy ki sàkk mbindaafoo ni moom leen di soppandi seen mbir waaye tamit di def ci ñoom lu ko soob arrahman arrahim mu ne ba léegi almuttasif bir rahmati al amma wal xaasa kama taqaddam mu ne loolu jàlloon na ñu waxoon arrahman ak arrahim maliki yawmi ddin mu ne wa fi qiraa maliki yawmi ddin ci dul ngay xëcc almim mu ne ay yawma aljaza wal xisaab fa ddiinu huwa alxisaab wa min asmaai rabbina jalla wala addayaan ay almujazi almuxaasib wa hada fihi alxawf min allahi tabaraka wa taala min liqaa'ihi walwuquufi bayna yadayhi kama qaala allahu jalla wala wa ma adraaka ma yawmu ddin summa ma adraaka ma yawmu ddin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah mu ne baatu malik yawmi ddin moom yàlla mooy buur bés bi ñuy fay ak bés bi ñuy réglé bés bi ñuy fay ak bés bi ñuy réglé mu ne yawmal jaza wala xisaab mu ne fa diin ngir baatu ad diin huwa al xisaab fii luñ ci firi mooy al xisaab mooy réglé dafa bokk ci turu suñu borom azza wa jal ad-dayyaan mooy ki nga xamante ne moom mooy fay ki nga xamante ne moom mooy réglé mu ne loolu nag dafay jural doomu aadama bi mu tiit yàlla azza wa jal ci daje bu muy dajeeg moom ak taxaw bu muy taxaw ci kanamam comme li yàlla wax azza wa jal ni wa ma adraka ma yawmu din summa ma adraka ma yawmu din lan moo la xamal bés bi ñuy fay di réglé jaam yi topp ana lan moo lay xamal ba léegi bés bi nga xamante ne mooy bés bi ñuy fay di réglé jaam yi bés la boo xamante ne benn bakken du fa mënal beneen bakken dara waaye mbir yépp bés keroog ñeel na borom bi azza wa jal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mu ne fiha ixlaasu al ibadati wal isti'aana mu ne iyyaka na'budu yow yàlla yow dong na'budu la ñuy jaamu wa iyyaka yow yàlla yow dong tamit nasta'inu la ñuy sàkku dimbal mu ne loolu daf cee nekk sellalal yàlla jaamu ak tamit sàkku dimbal ngir iyyaka na'budu lu muy firi mooy axlisu laka ibadati fala a'budu ghayraka axlisu laka ibadati fala a'budu ghayraka mooy maa ngi lay sellalal yow yàlla sama jaamu gi duma jaamu keneen ku dul yow iyyaka na'budu mooy maa ngi lay sellalal yow yàlla jaamu gi duma jaamu keneen ku dul yow duma ñaan keneen ku dul yow duma yaakaar keneen ku dul yow duma wéeru ci keneen ku dul yow duma sujudal keneen ku dul yow duma jébbalu ci keneen ku dul yow duma julli ngir keneen ku dul yow duma sàkku wallu ci keneen ku dul yow duma sàkku muslu ci keneen ku dul yow duma rendil ngir keneen ku dul yow axlisu laka ibadati fala a'budu ghayrak wa iyyaka nasta'in ay axlisu isti'anati bika fala asta'inu bi ahadin siwaka iyyaka nasta'in ngir yow yàlla maa ngi lay sellalal sama sàkku dimbaliku ba tax na duma sàkku dimbaliku ci kenn ku dul yow fa fi qawlihi iyyaka na'budu bara'atun min ash-shirk wa fi qawlihi iyyaka nasta'in bara'atun min al-hawli wal quwwa mu ne nekk na ci wax bi ngay wax iyyaka na'budu yow yàlla la ñuy jaamu duñu jaamu keneen ku dul yow dañ bi ngay dañ ba set wet ci bokkaale yàlla waaye tamit nekk na ci wax bi ngay wax iyyaka nasta'in dañ bi ngay dañ ba set wecc ci sa bépp pexe ak bépp kattan ni amatoo pexe amatoo kattan iyyaka na'budu tahqiqun li la ilaha illa allah wa iyyaka nasta'in tahqiqun li la hawla wala quwwata illa billah mu ne wax bi ngay wax iyyaka na'budu loolu dafay ñëw di dëggal di wéral baatu la ilaha illa allah ni amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla
wa iyyaka nasta'in dafay ñëw di dëggal ni baatu la hawla wala quwwata illa billah ni pexe ak kattan amul ludul ci yàlla azza wa jal wa iyyaka na'budu mu ne ba léegi fiiha alxuluus min ashirki wa riya wax bi ngay wax iyyaka na'budu loolu daf cee nekk dañ bi ngay dañ sore bi ngay sore lépp liy bokkaale yàlla ak ngistal wa iyyaka nasta'in fiiha xuluus min al ujb wal kibriya mu ne wax bi ngay wax iyyaka nasta'in daf fee nekk ba léegi dañ bi ngay dañ ba set wecc ci lépp li ngay xamante ne dafa jëm ci yéemu sa bopp wala boog rëy ihdina sirata al mustaqim yow yàlla dullana waffiqna ya allah li suluki hada sirat al mustaqim moo yow yàlla tettal ñu dëppale ñu ihdina bi maana dullana wa waffiqna tettal ñu dëppale ñu yow yàlla ci ñu mën a soobu sa yoon bu jub bi ci ñu mën a soobu sa yoon bu jub bi mu ne qaala taala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabil mi borom bi azza wa jalla moo wax ni lii l'islam bii mooy sama yoon bu jub kon boog topp leen ko bu leen topp nag yoon yi nekk ci wetam ñàll yi nekk ci wetam ngir saa yoo leen ko defee rek saa yoo leen toppee yoon ya nekk ci wetam rek di leen bàyyiloo da leen wàccaloo yoon bàyyiloo leen yoonu yàlla bu jub wa huwa diinullahi alladi radiyahu li ibadihi wala yarda lahum diinan siwa mooy diine bi nga xamante ne moom yàlla moom la gërëm ñeel jaami waaye tamit gërëmul ñeel jaami beneen diine budul bi sirata alladina an'amta alayhim mu ne yoon bi nga xamante ne yow yàlla xéewale nga ña ca nekk ci min annabiyina wa siddiqin wa shuhada wa salihin wa xasna ulaika rafiqa man jama'u bayna al ilmi an-nafi wal amali salih fa inna al mun'am alayhim hum ahlul ilmi wal amal kon mu ne yoon ñi nga xamante ne yow yàlla xéewale nga leen mooy ñan mooy yoonu yonenti ñu dëggu ñi ak ña faatu ci toolu xare ak ñu yiw ñi moo tax mu ne gannaaw loolu mooy yoonu ñi nga xamante ne ñoom dajale nañ boole nañu diggante xam-xam boom njëriñ ak jëf ju baax ngir ki ñu defal xéewal ñi yàlla wax fii ñekkut xéewal aduna déedéet waaye fa innal mun'am alayhim ñi yàlla wax fii ne man yàlla maa leen xéewale hum ahlul ilmi wal amal mooy ñi am xam-xam jëfe seen xam-xam ghayril maghdubi alayhim waaye yaa ngi ñaan ba léegi di ñaan yàlla mu bañ laa boole ci yoonu ñi nga xamante ne moom yàlla daf leen mere ñan la yàlla mere humul yahud wa man salaka nahjahum mimman ya'lamu al-haqq wala ya'malu bihi ña yàlla mere mooy al yahud mooy juif waaye du ñoom dong képp ku soobu seen yoon nak ngay sooboo seen yoon mimman ya'lamu al-haqq wala ya'malu bihi ci xam dëgg waaye ñàkk ko jëfe wala daalliin ngay ñaan tamit ba léegi yàlla bañ laa boole ci yoonu ñu réer ñi ñan ñooy ñu réer wa humu nasara wa man salaka maslakahum mooy an nasara mooy chrétien yi ak képp ku soobu seen yoon naka ngay sooboo yoonu chrétien mimman ya'budullah tabaraka wa taala bi ghayri basiratin wala ilm mooy képp ki nga xamante ne yow yaa ngi jaamu yàlla ci dudul xam-xam yaa ngi jaamu yàlla ci dudul ilm yaa ngi jaamu yàlla ci dudul xam-xam fa kooku lay soobu na yoonu chrétien wal maqsuudu at-tahziru min ulama'i suu wa ubadi ad-dalal kama qala Sufyan ibn Uyayna man fasada min ulama'ina kana fihi shabahun min al-yahud wa man fasada min ubadina kana fihi shabahun min an-nasara la ñu jublu fii mooy moytandikuloo nit ñi ci ñaari classe doomu aadama ulama ussu mooy borom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñu bon lañu mooy du ñuy xam dëgg duñ ko wax nit ñi wala boog du ñuy xam dëgg di fi njàmbaas ay lu dul dëgg wa ubad ak dolal ak ñi nga xamante ne ñoom dañuy jaamu yàlla waaye du ñuy jaamu yàlla nekk ñu réer mooy seen jaamu googule teguñu ko ci xam-xam
loolu tax Sufyan ibnu Uyayna rahmatullahi alayhi mu ne képp ki nga xamante ne moom yàqu na képp ku yàqu ci suñu ay borom xam-xam kooku de am na lenn ci moom ci niru nirulu ak yahud waaye tamit képp ku yàqu ci suñu ay jaamukatu yàlla kooku tamit nekk na lenn ci moom ci niru nirulu ci nasara wa min a'zami ma yu'inu ala fahmi hadhihi sura hadithu abi hurayra radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى أنه قال قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين ولعبدي ما سأل فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله تعالى حمدني عبدي وإذا قال الرحمن الرحيم قال الله تعالى أثنى علي عبدي وإذا قال مالك يوم الدين قال مجدني عبدي فإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين قال هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل فإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال هذا لعبدي ولعبدي ما سأل قال mu ne bokk na ci lu gën a màgg ci luy dimbali doomu aadama ci mu mën a dégg dëgg-dëgg saar bi mooy xadis abi hurayra xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soloo na ko jëlee ci boromam tabaraka wa taala ni borom bi azza wa jalla wax na qasamtu solata bayni wa bayna abdi nisfayn mu ne maanaa qasamtu solata mu ne ay alfatiha summiyat salatan li annahu la salata liman lam yaqra biha li izami makanatiha fi sola yàlla mu ne xaaj naa as-solata fatiha mu ne fatiha dañ ko tuddee sola ngir julli du am ci ki nga xamante ne moom jàngul fatiha ngir dayoob màggaayub dayoom ci biir julli qasamtu solat bayni wa bayna abdi nisfayn ñaari xaaj wali abdi ma saal loolu tax mu ne fa ida qaala al abd jaam bi bu waxee alhamdulillahi rabbil alamin yàlla mu ne sama jaam bi sant na ma bu waxee arrahman arrahim yàlla wax mu ne sama jaam bi tagg na ma bu waxee malik yawmi diin mu ne sama jaam bi màggal na ma mu ne wa maana qismuha bayna ar-rabb wal abd anna ثلاث آيات ونصف منها للرب وهي أولها وثلاث آيات ونصف للعبد عفوا mu ne ñetti aaya ak genn wàll minha lirrabb anna ثلاث آيات ونصف منها للرب وهي أولها وثلاث آيات ونصف للعبد وهي آخرها mooy ñetti xaaj biñ ko xaaj mooy ñetti aaya ak genn wàll ñeel na borom bi azza wa jal waaye tamit ñetti aaya ak genn wàll ñeel na jaam bi moo tax mu ne fa awwaluha sanaun ala allah wa axiruha du'aun lil abd la jiitu ci fatiha tagg yàlla la mujj ci saar bi ñaan la bi nga xamante ne moom jaam bi ñeel na ko moom jaam bi ñeel na ko kon wa hiya tusamma ba léegi umma alquran li annaha xawat ijmalan ma xawaahu alquran tafsilan wa hiya mali'atun biddurus wal ibar mu ne tuddee nañ saar bi ba léegi ndeyub alquran ngir làmboona ci mbëmbëstal ci général la nga xamante ne alquran làmboona ko ci faram fàcce mu feef dell tamit ci ay njàngat ak i kémtaan wa taqrir qawaid ad-din wa usul al-iman wa umur ash-sharia wal akhlaq wal adab ila ghayri dhalik mimma xawathu hadhihi sura al-azima mu ne saar bi ba léegi da nga ciy fekk mu ñëw di saxal règle diine yi ak cosaanu ngëm yàlla yi ak mbiru sharia yi ak jikko yi ak teggini ak yeneen mbir yi nga xamante ne tey saar bi ñëw na di lamboo ko loolu des koy fekk ci téere yi firi alxuraan yi gën a yaatu yi kon lii moo nekkoon lu tënku ci tafsir al-Fatiha la ko dooree woon ci tàmbale téere bi comme niñ ko waxoon ci njëlbeen mooy ñaari muqaddima yi nga xamante ne Cheikh Abdourazaq ibn Abdul Muhsin al Badr indi na ko ak muqaddima bi nga xamante ne Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz indi na ko ak tamit tàmbale bi ñu tàmbale ci saar yu ndaw yi mooy la ko dalee ida zulzilatil ba surat annas
ñu tàmbale woon tey ci indi ci jàng lenn ci ay njàngat ak lenn ci ay firi yuy dellu ci suratul fatiha bu suba incha allah tabaraka wa taala ñu daal di tàmbale ci suratu ida zulzilatil bu soobe yàlla hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.